bismillahi irrahmani irrahim wa sallallahu wa sallama ala ashraf almursalin nabiyina muhammadin wa ala alihi wa sahabati ajmain wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmi ddin. ñi ngi sant yàlla di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di leen nuyub lislaam te mooy assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. fas yéene tàmbale ay jataay yoo xam ni dañ ci jàng ci sunu diggante téere bu am solo boo xam ne bokk na ci téere yi njëkk ci ilmul xadis téere yi njëkk ci xadis muy téereb al imam Malik ibnu Anas rahimahullah. al imam Malik ibnu Anas bokk na ci njëkk a bind ci xadis. téereem bi nga xam ne moom la bind ci fànn gi tudd al muwatta'ul imam Malik. ñu bëgg di ci nafar saa yu ñu fi daje ajjuma ci waxtu wi insha allahu taala. tey nag ci tàmbale bi dañuy jàng kan mooy imam Malik wala dañuy waxtaane kan mooy al imam Malik rahimahullah moom mi bind téere bi. dana jaadu ñu waxtaane ki bind téere bi waxtaane it téere bi doog a tàmbalee nag jàng xadis yi téere bi làmboo. ngir ñu waxtaane ki bind téere bi moom wax dëgg ku ñu xam la waaye nag ku am dund gu bari ay njariñ dund goo xam ne mën nañ cee jëlee ay njariñ yu baree bari suñu ko jàngatee. ñu ko daa tuddee Malik ibn Anas daa ko dàkkantele Abu Abdullah Malik ibnu Anas ibnu Malik. moom Malik la tudd baayam tudd Anas maamam it tudd Malik. Malik ibnu Abi Amir Malik ibnu Abi Amir mu bokk ci giir gu ñuy wax Qaxtaan. ci giiru Qaxtaan la bokk muy giir goo xam ne gu siiw lañ ci arab yi. Malik ibnu Anas ibnu Malik ibnu Abi Amir Abu Amir moom mu ñuy wax di maamam wala ñaareelu maamam mooy ki nga xam ne moo njëkk a dugg ci lislaam. moom dugg na ci lislaam wax nañ ni bokkoon na ci saxaaba yu mag yi. al imaamu Zahabi tudd na ko ci tajridu saxaaba wan ni ci saxaaba yi la bokkoon. am na ñeneen nit ñoo xam ne tudd nañ ko bokk ni ci saxaaba yi la bokkoon. maam al imaamu Suyuti yi sax dogg na ci loolu ni maami imaam Malik ci saxaaba yi la bokkoon maamaatam nag. waaye maamam di Malik mën naa am maamam jooju sax lañ jàpp ne moom lañ ko tuddee ndax moom Malik ibnu Anas ibnu Malik la tudd. Malik moomu nee nañ ci taabi'un yi la bokkoon. taabi'un yi mooy ñi nga xam ne ñoo fekke jamonoy saxaaba yi ridwanullahi alayhim ajmain. moom maamam jooju di Malik nga xam ne moom lañ ko tuddee. am nañu wax ne sax Usmaan ibnu Affan radiyallahu anhu bi mu génnee àdduna moom bokkoon na ci ñi ko doon sang. bokkoon na ci ñi ko denc ci guddi bokkoon na ci daal ñi ko doon taxaw. ba ñuy denc Usmaan ibn Affan bokkoon na ci ñi ko doon taxaw. am na ñu ni dégg na ay xadis ci Omar ibn al-Khattab radiyallahu anhu. Malik nag ibnu Abi Amir mi nga xam ne moo jur bàyyi imam Malik nga xam ne mooy maami imam Malik moom lañ doon wax ni moom ab taabi'i la. moom amoon na ñetti doom yu siiw. Anas doomam la. Anas mooy bàyyi imam Malik. am na ñoo xam ne sax suñu naan Malik ibn Anas dañuy jàpp ne Anas mi nga xam ne moo doonoon ab saxaabi mooy maamam. déedéet Anas mi meneen Anas la ibnu Abi Amir moo ko jur. amoon na keneen it ku ñuy wax Abu Suhayl Naafi' moom it mag la bàyyi la ci imam Malik mooy bàyyam bu ndaw. Malik sax nettali na ci moom ci Muwatta. nettali na ci moom ci Muwatta bokk na ci ñi nga xam ne nettali nañ ci kutubu sitta yëpp nettali nañ xadisam mooy bàyyam bu ndaw boobu di Abu Suhayl Naafi'. Naafi' ibnu Malik nga xam ne moom mooy ki nga xam ne mooy baay mook baayam ñoo bokk benn baay. mook baayu imam Malik ñoo bokk benn baay. ñaar ñooñu ak baayu imam Malik di Anas ñoom la seen maam jur. kon Anas la jur
ak Naafi ak ku ñuy wax ar-Rabi' ñett ñooñu ay doomi baay leen waaw waaye ki ci ëppale xadis mooy ki ñuy wax Naafi moom it moom it bàyyi la woon ci al imam Malik waajuram mu jigéen moom al imam Malik mi ngi tuddoon al-Aliya bintu Shurayk al-Aliya bintu Shurayk ibnu Abdurrahman moom it soxna su baax la woon bokk na ci ñi taxawu imam Malik ci am njàngam imam Malik nag mi ngi juddu juróom-ñeent fukki at ak ñett ci gàddaay gi 93 min al hijra at moomu wax nañu ci la judd am nañu wax leneen am nañu ne imam Malik 94 la juddu am nañu wax 95 waaye li gën a siiw daal gën a wér mooy dañuy 93 mooy juróom-ñeent fukk ak ñett ci gàddaay gi atum juróom-ñeent fukk ak ñett ci gàddaay gi ci la imam Malik rahimahullah judd te moom waxal na ko boppam Yahya ibnu Bukayr nettali na nee na Malik de dégg naa ko muy wax ni man day maa ngi juddu atum juróom-ñeent fukk ak ñett ci gàddaay gi wulittu sanata 93 ci gàddaay loolu nag comme que moom imam Malik moo ko waxal boppam kon loolu mooy li gën a wér mooy li gën a wér moom fekk na fi taabi'un yi kon ci taabi'in yi ci la imam Malik bokk fekku fi saxaaba yi waaye fekk na fi taabi'un yi nga xam ne ñoo ginnaaw saxaaba yi Malik nag Madina la juddoo Madina al madinatul munawwara moom jërta xam la ñëpp xam nañ ni mooy dëkkub yonante bi sallallahu alayhi wa sallam am na nee nañ mas nañ koo laaj Malik nag day mel ni moom mës a tukki moom Madina la juddoo fa la jànge fa la toog di jàngale ba nim génn àdduna daanaka daaw bokkut ci ñi nga xam ne dañ daa tukki di wër xam-xam bari na ci borom xam-xam yi suñu leen di tarjamaal dañuy tudd dëkk yu baree bari yoo xam dem nañ fa di sàkku xam-xam mais Malik mës a génn Madina moom daanaka Madina la sàkkoo xam-xam donte nag Madina yàlla dafa dagaloon li ëppoon ci saxaaba yi fa lañ desoon taabi'un yi fa lañ desoon al fuqaha sab'a Madina lañ nekkoon borom xam-xam yi dañ faa bari daanaka su fekkee xam-xam rek moo la ñor mën nga faa yem moo tax ñaare du ñuy tudd ñu bari ñu ko jàngal sax ñu bokkut ci waa Madina ñi ko jàngal te bokkuñ ci waa Madina dañ leen di lim ci baaraam ñi ëpp ñi ko jàngal ci waa Madina lañu bokk kon Madina moom da doon dëkku xam-xam ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam fa la nekkoon ak saxaaba yi moo tax ginnaaw loola it jeexit ja des fa mu nekk dëkku xam-xam moo tax mas nañ koo laaj ni ko waaye yow lu tax Madina rek doo génn mukk doo dem feneen waaw doo am na ñoo xam ne dañuy bëgg a dëkk ci dëkk àll yi ndax jaare léeg-léeg mooy gën a naat mooy gën a féex mooy gën a yaatu te Madina dëkk bu mag la mu ne man nu ma fi bàyyee dëkk boo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fi la daa dox ak i tànkam Jibril alayhi salaam daa fi wàcc di ko fekk waxyu bi di ko fi wàcc di ko fekk may génn di dem feneen lu ma fay wuti dégg naa lu mel noonu moom al imam Malik daana ko wax ku fonkoon Madina la moo taxoon daawul génn sax di dem feneen ku teel a al imam Malik ku teel a ñor la ci xam-xam ku ñu teel a seetlu ak ñawam ak xelam mu rëy te yaatu nee nañ teel naa mokkal alxuraan lool ci ak ngone moom al imam Malik ku teel a mokkal alxuraan la bi mokkalee alxuraan ci la tàmbalee nag di jàng hadis Madina nag comme que da doon dëkku xam-xam dëkk boo xam ne saxaaba yi fa lañ nekkoon bàyyi fa taabi'un yi ñu bari lool muy dëkku xam-xam moo tax daanaka bi mu tàmbalee jàng mu yem Madina ndax Madina dëkk la boo xam ne daa feesoon dell ak borom xam-xam am fa wàccuwaay lool waaw mu nekkoon li nga xam ne ku ñuy naw ci lañ lay naw xam-xam al fuqaha sab'a yooyu nga xam ne ñoo gën a siiw Madina lañ dëkkoon ci taabi'un yi nekkoon ñoo xam daanaka ay doomi saxaaba yi lañ ñu ci ëpp waaw ku mel ni Salim ibnu Abdullah ibnu Umar Madina la nekkoon Xaarija ibnu Zayd ibnu Saabit Madina la nekkoon Abu Salama ibnu Abdurahman ibnu Awf Madina la nekkoon Alqasim ibnu Muhammad ibnu Abi Bakr as-Siddiq Madina la nekkoon ñooñu ay kilifa lañu woon ak ñeneen ñi ca des ci al-fuqaha as-sab'a loolu tax Madina dafa nekkoon bii boo xam ne dafa nekkoon barab boo xam ne barabu xam-xam la moo tax daanaka ku bëgg a jàng soo fa yaroo sa xel jàng da ciy nekk te it da nga am cawarte ngir jàng moo tax ba mu bëggee jàng
daa di koy wax yaayam. am na ñu ne waajuram wu jigéen la wax ne man kat dama bëgg di dem ci borom xam-xam yi di jàng. yaayam wutal ko ay yére yu bees tàq nee na wutal ko kaala daan ko demal ca Rabia na ko ñuy wax Rabia ku siiw la ci ñi ko jàngal danañ ci dëkk. soo demee na nga fa jàng ay teggin bala ngaa jàng xam-xam bala ngaa jël xam-xamam na nga jël ay teggin yam am na ñu ni dañu ko it na nga jël xam-xam ba boole ca teggin ya waaye daal day mel ni dafa bëggoon ci moom bëggul woon yaayam bëggutoon mu jàng xam-xamu kese waaye daa bëggoon mu jàng xam-xam ak i teggin. idhab ila Rabia fa taallam adabahu qabla ilmihi loolu la ko waxoon damal ca Rabia na nga jàng teggin yim yor ak jikko yu rafet yi bala ngaa jàng xam-xam. kon daal daanaka da ko doon soññi daal ci mu boole xam-xam ak i teggin. ku mënoon a mokkal la ci ak ndawam te amun xër lool ci xam-xam dañuy wax naa da daa topp ker garab yi waaw di jàng ak di nafar xadis yi nga xam ne moom la jàng ak di ko tariwaat ci boppam ba am ñoo xam ne sax dañoo jàppoon ni kii moom xanaa daa tëlbati ndax garab yi muy topp di jàng ku farlu la woon la moom ci njàng. Imam Malik nag wax na beneen xissa boo xam ne nee na bokk na ci li ko tax a soññ mu sawar ci jàng. nee na dafa amoon benn magam yoo xam ne moo Ibnu Shihab az-Zuhri ku siiw la ci ulamaul hadis jàngal na Imam Malik. nee na amoon na sama mag joo xam ne moo Zuhri Ibnu Shihab ñoo tolloo ay at daanaka ñoo maase. nee na benn bis sunu baay Anas nee na daal ñuy laaj menn masala nee na sama mag jooju wax muy noona mu laaj ma nee na man ma wax juum ci mu ne ma yow sa picc yi nga topp moo tax sa bopp bi njàng nekku ci sa picc yi nga topp xaj na dadaa yar ay xëtee ki ay picc yu demee noonu mu ne ko alhatka alxamaam an talabil ilm nee na ma daa di loola dal mel nekk ab soññ ci man nee na ma bàyyi mboolem luy ay caaxaan nag dem ci Ibnu Hurmuz borom xam-xam bu mag la woon boo xam ne Abu Abdullah moom ku siiw la woon nee na ma takkoog moom juróom-ñaari at wala juróom-ñett yoo xam ne teqalikoo mag Ibnu Hurmuz bokk na ci ñi gënoon a siiw ci ñi jàngal al imam Malik ibn Anas nee na juróom-ñetti at ma takkoog moom juróom-ñetti at yoo xam ne boolewuma xam-xam ak dara xam-xam daal boolewuma koog dara nee na su ma daa dem ci Ibnu Hurmuz sax dama daa yóbbaale tàndarma joo xam ne ci sama yére yi laa ko daa def ci yére yi nee na ci laa ko daa nëbb nee na su ma ñëwee daal di koy jox doomam yi doomi Ibnu Hurmuz yi nga xam ne Ibnu Hurmuz a koy jàngal nee na neexale leen ko ne leen nag ku fi ñëw di laaj seen baay rek ne leen ko daa jàpp waaw ndax rek ngir mu bëgg a wéet ak moom ba mën a jàng lu bari loolu Imam Malik moo ko daa nettali nee na dama leen daa yéetaale tuuti tàndarma ne leen nag ku laaj seen baay rek ne leen ko daa jàpp su ko defee mu mën a góorgóorlu ci njàng mi mën a libre bu baax wéet ak moom ngir jàng nee na lu ci gën a bari soo masaa ñëw da daa yónni benn xalem bu fa nekkoon xale bu jigéen ni ko waa xoolal ma ko ne ci bunt bi nee na su ñëwee xool gis ma daan ne borom kawar gu xonq nga ñëwati na da nee na borom kawar gu xonq gi la ko daa wooyee ndax nee na bopp bi noonu la xawoon a mel. nee na su ko defee Ibnu Hurmuz ni ko na jàll si waaw nee na ko na jàll si nee na su ma masaa ñëwit fekk mu jàpp du ma yàkkamti nee na dama daa àndale sama ngeganaay toog ci buntu bi rek waaw toog ci buntu bi nee na dafa amoon aw xeer woo xam ne ci la daa toog xañ na ngir bañ mu wow nee na da ngeganaayam la daa àndale toog saa yu ubbee rek mu daal di ñëw jàng ci moom ku xeroon ci njàng la ku mu jaraloon lu bari nee na Imam Malik mas naa xedde ab néegam sax jaay ko ngir wute ko ay téere ak ay jumtukaay yoo xam ne da koy jàng xedde ab néegam jaay ko te moo ne mujjug jamono macha allah daa maloon ne buur amoon lépp fekk si ko waaw tàmbali bi metti woon na waaye mujj na daanaka xéewal yi bari lool fekk si ko Imam Malik nag noonu ñu wax noonu la fonke woon xam-xam moom sax nettali na ko nee na tisbaar su tisbaar jotee ci naaju tàng bi dama daa dem ci Naafi' moom it ab sëriñam la woon bokk na ci ñi gën a siiw ci ñu ko jàngal sax an Malik an Naafi' an Ibnu Umar
soo jàng Muwatta bi da nga ci gis silsila boobu ba tey nee na dama daa dem Baqiya la dëkkoon wetu Baqiya mooy armeeli Madina nee na Naafi foofu nee na tisbaar laa fay daa dem su ma demee toog ci buntu ba di ko xaar di ko fuglu nee na damay toog fu sori di xool buntu kër bi saa yu génnee di julli ji rek ma topp ko nee na ma topp ko nee na suñ demee ba mu toog ba amuk dal nee na ma doog a ñëw nag tàmbali koo laaj samay laaj nee na Naafi dafa jaxasoo nag Ibnu Umar jàng ci Ibnu Umar lu bari fatawa Ibnu Umar yu baree bari Malik mi ngi ko jëlee ci Naafi jële ko ci Ibnu Umar radiyallahu anhu nee na nag Naafi daa amoon tàngoor nee na moom ñaare am na nooy demee rek boo wutu tàngoor wi dana excité ndax moom daa amoon tàngoor léeg-léeg day mel ni ku mer waaye nee na man dama daa naxtaan rek ndànk rek ba kera may jàng nee na su ma ñëwee laaj ko fatawa Ibnu Umar yi mu tontu ma nee na su ko defee ma daal di rocceeku nag daal di dem da ko daa fekk ci jàkka ji jàng ci moom su dëppee di julli di ñibbi këram it mu toppaat ko di jàng ci moom nee na Ibnu Hurmuz nag moom suba teel laa ko daa ñëwal Ibnu Hurmuz mi mu njëkkoon a wax nee na moom suba teel laa daa dem ci moom ku fonkoon Ibnu Hurmuz la nee nañ nee na moom Malik mi ngi nettali sax nee na am na benn bés julle ka iid jot bisu iid bisu tabaski wala korit nee na bisu iid jot nee na ma jógee ca jullikaay ba rek dem kër sëñ ba Ibnu Hurmuz mi nga xam ne moom moo ko daa jàngal nee na ba ma demee daa di toog ca ëtt ba nee na Ibnu Hurmuz ba mu ñëwee jóge ca jullikaay ba nee na fekk maa ngi ci buntu nekk nee na moom daa ñëw rek daa dugg ci biir daa di yónni ab xale ni ko xoolal ma ku ne ci biti mu ne ko borom kawar gu xonq nee na mu ne ko dugal ko nee na mu dugg mu ne ko xanaa yow demoo seen kër sax xanaa yow da ngay jógee jàkka ja rek ci jullikaay ba rek ñëw fii xanaa demoo seen kër sax tey bisu iid la di nee na mu ne ko déedéet daw ma sun kër da mu ne ko xanaa jëfandikoo woo dara sax tey bisu lekk ak naan la jëfandikoo woo sax mu ne ko déedéet man daal wax dëgg li ma bëgg a jëfandikoo mooy xam-xam su ma sañoon daal nga nettali ma hadis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waaye lekk ak naan moom day mel ne aajowoo ma ko nee na mu ne ko bisimilah nee na bisu iid sax da daa jàng bis bi nga xam ne moom ñëpp dañ di noppalu moom da ci daa jàng nee na mu ne ma andi say téere nee na ma andi samay téere mu jàngal ma ñeent fukki hadis ma ne ko dolli ma ñeent fukki hadis la ko jàngal ci benn jataay nee na mu ne ko dolli ma mu ne ko doy na nag ñeent fukki hadis doy na su fekkee mokkal nga ko yow da nga bokk ci borom xam-xami hadis yu mag yi nee na ma ne ko mokkal naa ko fi mu toog mu ne ko mokkal naa ko ne mu ne ko mokkal nga ko mu ne ko waaw nee na mu xëcc téere yi ni ko waxal nee na ma daat koy tari lépp mu ne ma jógal yow ndabul xam-xam luy dox nga jógal te dem nee na fa anta min awiyatil ilmi qum fa anta min awiyatil ilmi la ko wax ñeent fukki hadis yooyu jàngal nit léegi ba mu daataa jóge ci jataay bi mu mën la koo taril kon loolu danaa wane ni moom ku xel mi rayoon la te mu bëgg li muy def ñaare nit su am xelam neexee te mu bëgg xam-xamam amut fu mu mën a yem xam-xam mën naa egg fu nekk nee na su ma masaa toog nettali nañ ne su ma masaa toog ci al imaamu Zuhri ibnu Shihab az-Zuhri nee na di jàng hadis yi mu daa jàng nee na damay yor sama wëñ gu gudd nee na saa yu nettalee benn hadis rek ma fas su ko fasee su paree su wàññee fas yi ci lay xam ñaata hadis lañ jàng tey fas yi lay wàññi xam ne tey jàng nañ nangami hadis nee na hadis bu mu ko nettalee rek nee na day fas wëñ nee na su paree nag daal di koy tari ci jataay bi mën na cee tari hadis yooyu ibn al-Qadi Iyad nettali na ci Madarik ci ni ibnu Shihab az-Zuhri su ma saa toog daana jàngale lu mat fanweeri hadis nee na daana jàngale lu mat fanweeri hadis nee na benn bis muy jàngale lu mat fanweeri hadis yu tegal imam Malik nee na saa yu jàngalee ma fas wëñ gi nee na bi mu noppee hadis yi mu jàngalee yëpp teewlu naa ko sama xel mën naa koo tare ba mu des benn am na ci benn boo xam daal am naa ci tuuti jafe-jafe nee na
ma daal di ñëw laaj ko ni ko daa am benn xadis bu xam ne fàtte naa ko mu ni ko xanaa du maa leen ko jàngal léegi mu ni ko ah kay fàtte naa ko da mu ni ko yi ci des nag mu ne yi ci des nee na mu tariku waaye benn rek laa ci mokkal laa ci fàtte nee na mu daal di ma koy wax ginnaaw bi ma taree yu njëkk yi ba pare mu wax ma xadis bi nga xam ne moom laa fàtte daan nañ cay xam-xam da jeex na rek xale yi léegi dañuy fàtte xadis nga xam ne moom jàpp na ni fàtte benn xadis bi ñun ñi benn xadis soo ñu ko jàngalee sax balañ koo mokkal danañ dem kër ga jàng ko ba sonn moom fanweeri xadis mu fàtte benn mu ko ci yedd xoolal xale yi rek fàtte nañ duñ xam-xam dem na mais fanweeri xadis nga ciy fàtte benn moo tax ñoom wax dëgg fi ñu eggoon ci xam-xam suñ koy wax sax da ngay jàpp ni ay gént la imam Malik nee nañ mas naa ñëw ci nee na Zuhri dafa mas a ñëw Zuhri al imaamu Zuhri ibnu Shihab naam ibnu Shihab bokk na ci ñi njëkk a dajale xadis danañ ko jàng ibnu Umar moo ko digaloon ibnu Shihab ibnu Zuhri nee na daa ñëw Madina nee na maag sama sëriñ bu ñuy wax Rabia sëriñam la nee na ñu dem fa nee na mu jàngal ñu ñeent fukki xadis yu tegal nee na ca suba ga ñu dellu siwaat Rabia daanaka moroomam az-Zuhri la waaye teewul daana jàng ci moom nee na ca suba ga ñu dellu siwaat mu ne leen nag bala ma leen a jàngalaat li ngeen jàngoon démb ndax mokkal ngeen ko Rabia nee na Rabia daan may joxal ni kii da mokkal na ko wax imam Malik nee na mu laaj ma ko nee na ma tari ñeent fukki yëpp ba mat sëkk nee na ibnu Zihab ne lii de jàppoon naa ne man rek ko man nee na jàppoon naa ne lii kenn desut ko man kudul man waaw xam ne daal di yëf yéemu ci imam Malik ak mokkal gu gaaw gi nga xam ne moom la am moo tax al imaamu as-Sawri Sufyaan as-Sawri min al ulama min bokk na ci ñi nga xamante ni ci ñi daa ànd ak imam Malik ñu tolloo woon ak jamono daan nañ ko naataangoom la woon daan nañ leen gam-gam la ñoom ñaar ci xam-xam Sufyaan as-Sawri daana wax naa Malik day jamonoom gisuma ko ku ci gën a mokkal xadis daawul juum waaw Sawri nee na Malik daawul juum ci xadis nee na ci kaw suuf dal gisuma ku mel ni moom koo xam ne wóolu naa ko ci xadis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni ma wóoloo al imam Malik rahimahullah loolu as-Sawri daan na ko wax te Sawri wax dëgg Sufyaan as-Sawri moom it mënuñoo wax ni imam Malik ko ëppoon xam-xam ndax fi mu tolloon Malik nag jàng na ci ñu bare waaw loolu day tegtale xër gum xëroon ci xam-xam am na ñuy wax ni mu jàng ci moom al-Ghafiqi tudd na ci lu mat juróom-ñeent fukk ak juróom am na ñu wax juróom-ñett fukk ak juróom ci ay sëriñ am na ñu wax ëpp loolu sax waaye léeg-léeg ëppal da ci am na ñu wax juróom-ñeenti téeméer loolu wax dëgg bari na waaye li gën a siiw ñoo xam ne mënees na leen a tudd am ñu bind ci ñoom ay téere tudd seeni tur ñoom mat nañ juróom-ñeent fukk ak juróom ñoo xam ne jàngal nañ al imam Malik ñëpp waa Madina lañ daanaka ñëpp waa Madina nee nañ juróom benn nit rek ñoo ci bokkul ci waa Madina loolu mooy wane ne moom daanaka ñi ko jàngal ñëpp waa ahlul Madina lañ waa Madina lañ daawul gën lu bari Abu Zubayr al Makki Makka la dëkkoon ak Humayd ak Ayyub al Basri ñoom Basra lañ dëkkoon ak Ata al Khurasani moom Khurasan la dëkkoon ak ñeneen waaye juróom benn dong la ñuy tudd ci sëriñam ñu bokkul ci waa Madina waaye ñi ci des ñëpp ci waa Madina lañ ñi gënoon a siiw ci ñu ko jàngal tuddoon naa ci léegi Rabi'atu ibnu Abi Abdurrahman bok Rabia ibnu Abi Abdurrahman borom xam-xam la woon lool ñu ko daa tudde Rabi'atu Ra'y lañ ko daa tudde noonu la siiwee ci téere yi xadis yi ak téere yi nga xam ne dañuy waxtaan ci taarix Rabi'atu Ra'y lañ ko daa nee nañ lu tax ñu ko daa tudde Rabi'atu Ra'y ndax xel mi dafa ñawoon waaw daa mënoon a istinbaat daa mënoon a settantal xadis dégg ci lu bare nee nañ looloo taxoon ñu tudde ko Rabi'atu Ra'y Malik daana wax naa xam-xam day ba Rabia faatoo la dem waaw xam-xam day ba Rabia faatoo la dem ànd ak moom dhahaba xalaawatu alfiqi walxadis mundu maata Rabia nee na cafkal xam-xam fiq dégg gu xóot ci xadis
nee na ba Rabia sama sëriñ ba moom faatoo rek lañ ko ñàkk. kon moom Rabia ku ràññeeku wuloon ci ilmul hadis moo taxoon yaay imam Malik waajuram mu jigéen ci moom la ko yabaloon Rabia pour mu jàng ngir mu jàng fi. tuddoon nañ Ibnu Hurmuz Abu Bakr la tudd maa ngi doon wax Abu Abdullah mais Abu Bakr Abdullah mooy ay turam Abdullah ibnu Yazid kooku moom it ci ñi jàngal imam Malik la bokkoon ku fonkoon imam Malik te xajoo woon ko la ku fonkoon imam Malik te xajoo woon ko wax nañ ni moom fuqahaa saba ñoom ñoo ko jàngal ñooñu ma tuddoon wala ñooñu nga xam ne tuddoon naa ci ñenn am na ñuy wax sax naa imam Malik ci biir Muwatta léeg-léeg danaan ala hada adrakna ahla al-ilmi bi baladina ala hada adrakna ahla al-ilmi bi baladina léeg-léeg mu ñëw ci benn masala daan nii day masala bi lii ñu ci wax wala nii ñu ciy defe loolu lañ fekk waa Madina di ko def ahla al-ilmi bi baladina nee nañ loolu su ko waxee wala mu ne al amru indana da ciy jublu Rabia ak Ibnu Hurmuz mi ñoo waxoon nee na ñaar ñooñu lay bëgg a junj ñi nga xam ne daana jàng ci moom daana jàng ci ñoom. Ibnu Hurmuz mi moom la ñu wax ne jàngal na imam Malik juróom-ñaari at am ñu ne juróom-ñetti at waaw. Ibnu Hurmuz moom it wax dëgg ku doyloo woon Malik la ku doyloo woon la Malik danay nettali nee na su ma fa masaa ñëw léeg-léeg danaan xale bi nga xam ni moom moo ko daa xoolal nit ñi moom moo ko daa jige su ne ko xoolal kumu su dee imam Malik mu ne ko na jàll si daa ni ko mën ngaa génn te tëjal ñu bunt bi wala mu ne ko mën ngaa génn te wàcc rido bi nee na su wàccee rido bi day tàmbalee nettali jamono yonent bi sallallahu alayhi wasallam di tàmbalee waxtaane saxaaba yi ak seenu mbaax nee na ba mu yàgg mu yikkat di jooy yu méttee métti nee na loolu mu fekk na ko ba tàyyi mu def ko ci kanamam moom imam Malik Ibnu Hurmuz dadaa wax na gaañu baax ña dem nañ waaw daana gaañu baax ja dem nañ nee na su ko defee tàmbalee nettali nag mbaaxuk saxaaba yi nee na su ko defee day jékki-jékki rek di jooy ba sikkim bi sax day tooy xepp loolu imam Malik dana koy nettali ci sëriñam boobu di Ibnu Hurmuz bokk na ci ñi jàngal imam Malik ci ñi ci gën a siiw nga xam ne ñoo ñëpp nettali na leen ci Muwatta ku ñuy wax Naafi' mawla ibn Umar al imam Naafi' bokk na ci ñi gën a ràññeeku woon ci taabi'un yi al imam Naafi' jàngal na imam Malik ku bari woon lu mokkal la ci xadis ñëpp ko déet bokkut ak borom qiraa bi waaw Naafi' mi wala bokk des na ma leer waaye jàpp naa ne beneen Naafi' mi daal mawla ibnu Umar la woon ibnu Umar moo doonoon kilifaam nee nañ Maghrib la jóge woon waaw Naafi' mi nee nañ Maghrib mooy cosaanam dañ koo masoon a jàpp waaye ginnaaw ba ñu goreel ko imam ibnu Umar moo doonoon kilifaam moom la nekkaloon naka jekk al imam Naafi' nee nañ taqoo na ak Abdullah ibnu Umar lu mat fanweeri at fanweeri at yooyu ci la jàngal Alquran ak sunna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ku bari woon na xadis la nee nañ ba néewoon na lum daa juum moo tax moom la Abdullah ibn Umar Umar ibn Abdul Aziz moom la tànnoon yow ñëwoon ko Misra ngir mu jàngal leen xam-xam ngir moo fay jàngale sunna moom Naafi' moom la al imam al Bukhari daa wax na silsilatu zahab nee na càllal ak wurus mooy xadis boo xam ni Maalik a ko nettali jële ko ci Naafi' mu jële ko ci Ibnu Umar mu jële ko ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na loolu moom lu ko gën a wér amut silsilatu zahab la ko al imam al Bukhari tudde woon Maalik nettali na ko lu mat juróom-ñett fukki xadis ci Muwatta Muhammad ibnu Shihab az-Zuhri moom lañ tuddoon léegi Muhammad ibnu Shihab az-Zuhri moom it bokk na ci ñi jàngal imam Malik ko amoon wàccuwaay la moom ibnu Shihab az-Zuhri nee nañ moo njëkk a bind xadis téereb xadis boo xam ne dañ koy taalif comme téere saxaaba yi daanañ bind Abdullah ibn Amr ibn al-As daana bind ak yeneen saxaaba daanañ bind waaye dajaleb téere
ci ilmul xadis bind ko nee nañ moom moo ko njëkk a def ci ndigalul Omar ibn Abdul Aziz. Omar ibn Abdul Aziz moo ko digaloon. moom alfuqaha saba ñoom ñoo ko daanañ wax naa moom géej la woon ci xam-xam ku bari woon xam-xam la moom sax ànd ak ni moo jàngal imam Malik waxees na ni it moom jàng na ci imam Malik nettali na xadis boo xam ne ci imam Malik la ko dégge doonte imam Malik moo ko jàngal. Jaafaru Sadiq sëtub yonent bi la sallallahu alayhi wa sallam. Jaafar mooy ibnu Muhammad ibnu Ali ibnu al-Husayn ibnu Ali ibnu Abi Talib moom it ku bari woon xam-xam la ku bari woon ak jaamu yàlla la moom Jaafaru Sadiq. Jaafar moom it jàngal na imam Malik jëlee na ci moom. Muhammad ibnu al-Munkadir moom it danay nettali ci moom lu baree bari. Muhammad ibnu al-Munkadir moom it jàngal na imam Malik. nee nañ ku ragal yàlla la woon ku mënoon a ku woyofoon ab xol. waaw imam Malik nee na su ma masaa yëg ne sama xol bii daal xaw naa am lu ci nekk. waaw yëgatuma daal sell ga ca war a nekk. nee na dama daa ñëw ci Ibnul Munkadir. nee na su ma ko xoolee rek. nee na su seeni bët ñeentee rek. nee na da nga ci jëlewaat pësteef boo xam ne dana la mën a yor ab diir bu yàgg. waaw nee na moom nit ñi ko jàkk rek da daa dolli sa pësteef da ngay xam ni kii daal wax dëgg nit ku tënku ci lu baax a ngi ne. Muhammad ibnul Munkadir daanañ ko waxal lool. kon ñooñu ñoo jàngal imam Malik bari nañ lool nag waxoon nañ mën nañ juróom-ñetti fukk wala lu tegal waaye ñii dañ cey gën a siiw. waaye ñan ñoo jàng ci moom kenn mënu koo wax. al imaamu Zahabi nee na ñi imam Malik jàngal ay nation lañ ay xeet lañ. nee na kenn xamul nu ñu toll ci bari waay parce que moom daa nekkoon koo xam ne fu ne la nit daa jóge di ko dégg di jàng si ci moom ci Madinatul Munawwara. te it mu nekkoon foo xam ne nit ñi dañ fa daa ñëw lu bari ñi daa aj si ñi daa ziyaara si ñëpp dañ daa ñëw Madina di ko fa fekk te ku ko dégg da nga daa ñëw jàng ci moom ba ci umara yi ay prince ay kilifa dañ daa ñëw ci moom di jàng ci moom. moo tax ñi nettali ci moom dañoo bare ba nga xam ne daanaka mënu su leen a lim. am na Iyaad ci al Madaarik tudd na ci al-Qaadi Iyaad tudd na ci lu mat junni ci ñoo xam ne xam na seen tur man leen a tarjamaal junni ñoo xam ne jàng nañ ci moom waaye li jàng ci moom ëpp na loolu. ba ci ay sëriñam sax am na ñoo xam ne jàng nañ ci moom wala nettali nañ loo xam ne moom ci moom lañ ko dégg ku mel ne az-Zuhri ku mel ne Ayyub as-Sikhtiyani ku siiw la woon di borom xam-xam loolu imam Malik jàng na ci moom. waaw imam Malik sax dañuy wax na Ayyub as-Sikhtiyani taxoon ak moom lu bare daa dégg xadisam te daawu ko bind. imam Malik dafa nekkoon ku taral ci riwaayatul xadis balaa nettali xadisu nit dana ko nattu ko ba xam ni kii yeyoo na ñu jël ci moom. nee na taxoon ak Ayyub as-Sikhtiyani at yu bare damay jàng rek waaye du ma nettali xadisam. waaye nee na benn bis ma gis ko ca Kaaba ga ceeg aj muy wër Kaaba gi nee na di jooy di tudd yàlla di tudd yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na di jooy ba nga yërëm ko nee na ci laa xam ni kii nag nit ku baax la. nee na keroog laa tàmbalee riwaaya xadisam. Ayyub moomu muy wax mujj na moom it di nettali xadisu al imam Malik. Rabia nga xam ne moom it ab sëriñam la woon moom it nettali na ci imam Malik ay xadis kon moom ay sëriñam sax daan nañ nettali xadis ci moom. am na lu ad-Daaraqutni masa nettali lu yéeme. Daaraqutni nee na seetlu naa ne Malik li mu am musuma gis ci ñi jiitu woon ak ñi ñu mujj ku am lu mel ni moom ñu ne ko loolu lan la. mu ne moom laa gis ñaar nettali ci moom xadis ñaar ñi mooy kan nee na kenn ki mooy sëriñam az-Zuhri ak ku ñuy wax Abu Xudafata as-Sahmi. nee na ñaar ñooñu su ma xoolee seenuk faatu seen diggante mat na téeméeri at ak fanweer. ñaar ñoo nee na kii nettali ci moom kee nettali ci moom te ñoom ñaar seen diggante su xoolee faatu kii dat bi ak xool faatu kala dat bi nee na seen diggante mat na téeméeri at ak fanweer. te ñoom ñaar ñëpp dégg nañ ci imam Malik mu jàngal leen kon kooku ñaata nit la jàngal ci àdduna ñaata ñoo jëlee ci moom.
sew boobu al imaamu Daaraqutni nettali na ko ci al imaam Malik xam nga ban xadis la ñoom ñaar ñëpp nett ci moom nga xam ne Zuhri moo ko nett ci moom mooy xadisu al Furaya bintu Malik moom mooy mbokkum Abu Saïd al Xudri la Abu Saïd al Xudri saxaabi bu mag boobu ci iddatul mu'tadda al imaam Malik nettali na ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam soxna Furaya daa ñëw ci moom ne ko man sama borom kër daa faatu te moom amul woon kër waaw amul woon kër fa ma nekkoon moomu ko léegi nag dama bëggoon nga may ma dellu ci samay mbokk idda woo foofu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni ko loolu mën naa nekk mu génn ba mu génne ba ca biti mu wooluwaat mu ñëw mu ne ko déet da nga umkusi fii baytik umkusi fi toogal sa néeg fa nga xam ne fa la faatu ga fekk nee na fa ngay toog ba kere sa idda di jeex moo tax fuqaha di wax na jigéen fi faatu borom këram fa mu ko fekk ca kër gam nekkoon nee na foofu lay toog ba idda ji jeex xadis boobu ñoom ñaar ñoo ñëpp nettali nañ ko ci al imam Malik ñu bari ci borom xam-xam yi tagg nañ imam Malik ci ak mbaaxam tagg nañ ko ci xam-xamam bu bari al imam Shafii daana wax na Malik daal lay wo yàlla wàcce la waaw lay wo yàlla wàcce la ci mbindeef yi ginnaaw bu taabi'un yi jeexee waaw kenn amatutu lay ndax Malik jàngale na lépp leeral lépp lu mel noonu al imam Shafii daana ko wax daana wax na ida jaa al athar fa malikun najm loolu siiw na ci moom suñ dee wax xadis nee na bidiw bi nga xam ne kenn jotu ko mooy Malik ibnu Anas rahimahullah moom jàng na ci al imam Malik dañ daa wax na imam Malik daal suñuy wax xadis ci jamonoom suñ daa wax xam-xam ci ñett la yem Malik ibnu Uyayna Sufyan ak al-Lays ibnu Saad al-Lays ibnu Saad daanañ laaj Ahmad ibnu Hanbal diggante Sufyan as-Sawri ak imam Malik al-Lays waaye moom Malik la daa jiital ci ñooñ ñëpp moom Ahmad ibnu Hanbal te moom mooy imaamu ahli sunna naam nee na la Sawri ak Lays ak Hammad ak Awzaa'i ñoom ñëpp Malik a leen raw naam mas nañ koo laaj ni ko waaye yow su dee xadis ko ci wóolu imam Ahmad mu ni Malik ñu ne ko su dee ra'yi nag ra'yi suñ ci masaa wax fiq lañ ci jublu fiq ak istinbaat maanaam ballu xadis yi dégg xadis dëgg xadis ñoom dañ ci daa jublu riwaaya bi ra'yi ñu jublu ci diraaya mooy xam dëgg-dëggi xadis mu ni Malik ñaar yëpp nee na Malik la ci daa wóolu loolu al imam Ahmad ibn Hanbal daana ko wax imam Abdurahman ibnu Mahdi ku siiw la woon Abdurahman ibnu Mahdi daana wax Sufyaanu Sawri day imam la ci xadis waaye nekkul imam ci sunna al imaamu Awzaa'i nag moom imam la ci sunna waaye nekkul imam ci xadis Malik ibnu Anas nag la imam la ci ñaar yëpp nee nañ loolu Abdurahman ibnu Mahdi daana ko wax bañ am na la sañ koo laaj ibnu Salah lan la jublu ci sunna mu ni xam tawxid ak xàmme bida ak sunna te sunna daanañ wax jublu ci tawxid ak aqida moo tax sax ñu bari ci borom xam yi bind nañ ay téere tudd ko ak sunna te liñ ci jublu mooy ilmul aqida lañ ci daa jàngale moo tax imam Malik da daa wax ni moom moo leen raw ci ñaar yooyu yëpp ci xam-xamu xadis ak ci sunna am ñu ne nag sunna ñu ngi ci jublu fiqhul xadis waaye luñ ci mën a xew rek loolu la ibnu Mahdi daa wax Abdurahman ibnu Mahdi sëriñ la foog naa jàngal daal imaamul Buxaari naam ci ay siyu xam la bokk kon imam Malik wax dëgg ku jàmbaare la woon ba am ñoo xam ne sax dañ ko daa jéñ xadis boobu ñuy nettali ne yushiku an yadriba annaasu akbaad al ibil yatlubuuna al ilm fala yajiduuna aaliman a'lam min aalimi ahli al madina xadis boobu moom imam Malik nettali na ko al imaamu Tirmisi nettali na ko an-Nasaa'i nee na jamono dana dikk boo xam ne day nit ñi danañ war seenu waruwaay di wër ku leen gàgganti duñ gis kenn ku dul borom xam-xam ba nekk ca Madina waaye tuddul kan la
waaye ñu bari ci borom xam yi dañ daa taawil naa Malik la ndax Malik fu ne la nit jóge waru fasam ñu yónnee ko ay masala mu ñëw laaj si ko Malik delluwaat moo tax daanañu xadis bi nag am na ñoo xam ne ñu bari ci borom xam-xam ne nañ wér na al imaamu Tirmisi wéral na ko ibnu Hajarin al Asqalaani wéral na ko al Xaakim wéral na ko ñu bari wéral nañ ko donte am na ñoo xam ne jam nañ ko ku mel ni al Cheikh al Albani jam na ko waaye jàpp naa ne xadis la boo xam ne bu wér la ndax kibaarul ulama wéral nañ xadis boobu al imam Malik wax dëgg waxtaane ko day jël waxtu bare waaw noonu mu baaxe woon daa ko xëre ci xam-xam am nañu ku masa nettali nee na daa masa toog ci jàkka ji toog ak imam Malik nee na bi mu toogee ba mu yàgg benn waay daal di ñëw daan ni ko imam kan mooy Abu Abdullahi Malik ci yéen ñu joxoñ ko ni ko kii la de mu daan ni man de daa am lu ma gént dama gént daal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal di woolu ku tudd Abu Abdullahi Malik nee na ñu daal lay woo nga ñëw ci kanamam di lox mu ne la jàmm rek laa lay doye nee na nga daal ne la génnal sa mbuus gi nee na nga génn mbuus mu defal la ci laj koloñ yoo xam ne ju neex la ne la takkal gaaw nee na nga takk mu ne lii fexeel ba mu xeeñ ñëpp tasaare ko fépp nee na ba mu ko waxee Malik te sëgg di jooy nee na jooy métti daane li nga wax day su fekkee gént gu dëggu la gént gi yàlla dogal na ko xaj na xadisam bii may tasaare moo tax xadisam bii may tasaare ci la may soññ loolu ñi nga xam ne ñooy tarjamaal al imam Malik nettali nañ ko ku teel a toog jàngale xam-xam la nee nañ bu muy am fukki at ak juróom-ñaar ci la tàmbalee jàngale am ñu ne fukki at ak juróom-ñett waaye daal wax nañ ne ku teel a tàmbalee jàngale waaye nag jékki-jékku rek toog di jàngale nee nañ bi muy jàngale daa dem ba lu mat juróom-ñaar fukk ci ay boroomi xam-xam ci waa Madina ni ko yow mii day yeeyoo ngaa beru jàngale nee na ci la doog a tàmbalee beru di jàngale nee na juróom-ñaar fukk ci ay sëriñam digal nañ ko ni ko demal toog nga ber sa xam-xam bii la yàlla dénk nga koy jàngale di ko tasaare ci nit ñi nee na ci la doog a tàmbalee jàngale waaw moom ku teel a beru di jàngale xam-xam la waaye nag doonul ni da ngay beru di jàngale xam-xam bàyyi jàng moom kenn du ko bàyyi ba faaw parce que ay sëriñam sax daanañ jël ci moom moo tax bu njëkk ñoom xamuñu woon njàng muy jeex léegi la jàng di jeex ci sun jamono ji ki daan jàng naa ba noppi waaye ñoom daawuñ noppi ci jàng jàng amul noppi wax nañ ne am na benn bés Ibnu Qasim ku siiw la ci dongaam yi nga xam ne jàng ànd nañu moom lu yàgg-yàgg daanaka mazhab Malik sax ci sun gox yi daanaka lu ci gën a bari ci moom la jaare te yàlla xissa boobu dañ ko mës a nettali Ibnu Qasim moom nee nañ mas naa toog benn bis ku taxoog Malik la nee nañ taxoog naag moom la woon fukki at am ñu ne ñaar fukk Ibnu Qasim nee nañ mas naa toog benn bis am ku ñëw di laaj ci kanam Malik nee na ba mu laajee laaj ba daanu rek Ibnu Qasim daa tontu dégluwul Malik tontu nee na ba mu tontoo Malik mer bu baax daan ni ko Ibnu Qasim yow ñeme nga di gàggante ci l'islam ñeme nga gàggante taxawaay bii ñeme nga ko lii wóolu nga sa bopp ci di gàggante nee na di ko répété di ko wax a waxa kon yow léegi ñeme nga gàggante ngir laaj bi nga xam ne laaj nañ ko mu tontu nee na daan ni ko man day njëkk may toog di gàggante nit ñi ak di leen jàngal ay kilifa ma ko digal ma doog koo def te yow kenn digalaguloo ndax moom moo koy jàngal te waxagu ko ni ko demal di gàggante nee na ba mu demee ba mer ma dal ñu laaj ko ni ko waa imam Malik wax nga ne kilifa la digal nga doog a dem toog di jàng ñu kilifa yooyu mooy kan mu ne Ibnu Shihab az-Zuhri ak Rabia ñoom ñoo ma ko wax Ibnu Shihab az-Zuhri ak Rabia te waxoon naa léegi nee na juróom-ñaar fukk wax nañ ko mu doog a toog jàngale ci jàkkay yonante bi sallallahu alayhi wa sallam fa la daa toog di jàngale ñoom imam Malik am na ñu ne fa Umar ibn al-Khattab daa toog danañ foofu la daa toog di jàngale imam Malik mësta jàngale feneen fu dul ci jàkk
ndax jàngale xam-xam ci cosaan ci jàkka lañ koy def jàkka naka jekk mooy daara jamono yonent sallallahu alayhi wasallam yonent bi ci jàkka ji la daa jàngale saxaaba yi ci jàkka yi lañ daa jàngale jàkka barabub jàngale la waaw jàkka daa war a am xalqa yu ñuy jàngale alquran di jàngale sunna di jàngale hadis ak fiqh jàkka loolu daa bokk ci rolam doonul ni julli rek moo nekk rolam moo tax imam Malik ci jàkka ja rek la daa jàngale mësta jàngale fudul foofu ba mu demee ba am ngànt nag ci mujj dundam ñaari at yu mujj ci ak dundam ci la toxal dars bi yóbbu ko këram te booba ginnaaw bu mu tàmbalee yëg ak wéradi la loolu incha allah danañ ci dikk imam Malik moom nga xam daana jàngale ci jàkka ji ba mu yàgg mu toxal ko këram wax nañ ni jataayam dadaa fees dell jamono jooja jataayam dadaa fees dell ak ñuy jàng nee na Abu Musab ci dongaam yi la bokk nee na dañ daa xat-xatloo ci buntu Imam Malik ba nga jàpp ni nit ñi danañ xeex waaw nee na Malik dañ daa xat-xatloo ci buntu bi nee na ba nga jàpp ni sax nit ñi danañ xeex ngir bariwaayu ñi nga xam ne ñoo ko daa déglu nee nañ soo masaa dem ci moom da ngay jàpp ni fii ab président fi nekk wala kilifa àdduna goo xam ne nit ñi dañoo soxla ci moom mu dimbali leen nee nañ daa xat-xatloo ci buntam njëkk muy génne da ngay jàpp ni ki ñuy seet ab buur la ah te fekk nit ñu bëgg xam-xam rek ñoo daa toog foofe moom jataayam sax moo daa gën a fees jataay yëpp ñi nga xam ne ñoo ko daa jàngal ñi ko daa jàngal te ñoom ci jàkka ji la ñuy jàngalee ba léegi ber ko fële daa mujj ab jataayam moo gën a fees dell seeni jataay loolu nag dimbalul borom bi la ak ki nga xam nit ñi dañ koy jubu ngir xam-xamam ak ngir la yàlla dogal ci moom loolu moo ko waraloon. Ibnu Farxun daana wax na Malik soo ko masaa fekk mu toog di jàngale ak mbooloo mi niñ ko daa def da ngay jàpp ni buur la waaw kaana kas sultaan jataayam nag jataayu dal la woon Malik ku mënoon a yar la jataayam nanguwul woon raj-raj nanguwul wax nanguwul jéggat soo ñëwee fa jataay bi yem rek fa ngay toog kenn du wax kenn du yëngutu soppi saw toogaay sax da ko daa bañ ni nga toogee soo say tànk di métti it da ngay toog rek al imaamu Shaafi'i nee na soo ñu masaa fekk ci jataayu Malik da ngay jàpp ni ñii ay ëkk yu ñu samp lañ fañ nekk ndax nee na doo gis ku yëngutu nee na picc mën naa ñëw sax tong ci boppum nit jàpp ni ab xer la wala dara la loo xam ne daal dafa sampo waaye du nit parce que nit ni mu baaxoo mooy day yëngutu waaye nee na ñoom daawuñ yëngutu waaw ndax imam Malik moo ko bëggee woon noonu moom dafa daa bañ werante te it bëggul woon koy werante wala ngay laaj loo xam ne daal da nga koy imaginer nii rek li ngay laaj amut di xel nekk sa xel nii rek di laaj looy laaj day nekk masala mu la ñor te day nekk loo xam ne it am na waaye di ko laaj loo xam ne waaye dama doon xalaat su nangam amoon déedéet da nga koy laaj loo xam ne day leer ne lii masala bu am la waaw kon doo ko laaj rek ngir nattu ko déedéet li ngay laaj day fekk mu ñor te kenn du yëkkati sa kàddu Imam Malik noonu la meloon jataayu hayba la woon am na ku ñuy nettali Hisham ibnu al-Walid Hisham foog naa ci qurraa yi la bokk Hisham nee na sama baay daa jaay këram Iraq daan may jox xaalis ba ni ma demal soo demee Xijaaz nga dem aji soo ajee ba mu noppi nga jaar ca imam Malik jàng xam-xam nee na booba gone laa xoolal baayam ni mu fonki xam-xam tax mu jaay këram jox ko doomam ne Hisham moom na Hisham daa di laxas ñëw nee na aj ñëw Madina fekk fa Malik nee na jataay bi bari lool nee na man booba comprendre ma xawuma teggi ni jataay bi Malik lim teg ci jataay bi nga xam ne ñëpp dañ cee war a tënku nee na man booba dese naa koo xam nee na ma ñëw jox ko samay toog ni ko daal dama bëgg nee na Malik moom daawul wax ku ñu wax Habib te ay dongam lañ moo daa jàng su jàngee hadis bi su juumee Malik gàggantu ni ko du noonu nii la su jaamee lu muy taalix di leeral su paree mu leeral
waaye doonul ni Malik da day jël xadis yi di ko jàng benn par benn ñoom ñuy bind déedéet day am kuy jàng ñi ci des di bind su juumee moom mu intervenir mu wax noonu la baaxoo woon a def waaye daawul jàngal kenn yow donga bi yaay jàngal sa bopp mu dégg waaw nee na nag nee na man bi ma ñëwee xawma loolu nee na bi ma ñëwee daan ni ko yéen seen jataay bi Malik du jàngale di moom day déglu rek di jubbanti man Malik damaa bëggoon yow nga jàng ma dégg parce que damay jàng si ci yow laa bëgg a dégg mu ne ko déedéet defal ni sa morom yi def mu ne ko déedéet man yow yaay jàng ma dégg nee na fi muy waxee loolu rek am ay ponkal yu ne ko nuus génn ko ba mu sori ñu duma ko dóor ko fukki yar ak juróom ndax dañoo xam ne kii di tontonteeg imam Malik xamut jataay bi ni mu baaxoo tëdde nee na ñu duma ko fukki yar ak juróom indiwaat ko tegaat ko nee na mani cell nee na bañ pare mu ne ko imam yàlla xam na ni danañ la yoo ca kanamam lii nga ma def imam Malik ni ko luñ la def imam Malik sax dawlu waaye lim ko wax xaw naa diis ci moom ni ko danañ la yoo ca kanam yàlla ni ko gis nga sama baay këram la jaay yebal ma fii ma egsi ngeen di ma dóor danañ ko layoo ca kanam yàlla imam Malik ne ko waaw léegi nu may def ba nga baal teg ñoo baal mu ne ko déedéet mu ne ko léegi nu ñuy def ba kafaara li ñu la tooñ mu ne ko xanaa li nga doon bañ nga def ko nga jàngal ma fukki xadis ak juróom lu toll ni yar yiñ ma dóor imam Malik ne ko bismillah daal di koy jàngal fukki xadis ak juróom yoo xam ne imam Malik mooy wax muy dégg ba fukki xadis ak juróom matee mu ne ko mat na mu ne ko léegi damaa bëggoon ñu dóoraat ma ay yar dolliwaat ma ay xadis mu ne ko déedéet nag waaye loolu day jàngale ni jataay imam Malik teggin ak dal kenn du yëngut noonu la baaxoon nga xam ne sax yow soo fi jaayee ak ñàkk teggin weesalawut kenn ñu duma la waaw ngir nga mën a tënku ci ay teggin ku fonkoon xam-xam la tamàggal ko danañuy nettali ni Harun ar-Rashid ab xalifa la min xulafaa'il muslimin mas naa ñëw Madina daal di koy woolu ni dama dégg ñu ne bind na téere ba ñuy wax Muwatta ma bëggoon déggu ko ci moom mu jàngal ko ñoom borom xam-xam lañu woon ñoom it xulafaa yooyu Harun ar-Rashid kenn ëpp ko woon xam-xam aalim la woon nee na bi mu ko wooloo imam Malik gàntal nee nañ daa gàntal nee na am ku ñëw al-Barmaki daan ni ko yow de imam Malik gàntal na nga ni ci yàlla te fi mu toll nii su la gàntalee dana siiw de ñëpp danañ ñi imam Malik gàntal na la te loolu it dana sipp sa daraja woo forcé ko mu ñëw nee na bi muy waxee loolu rek imam Malik daal di ñëw di ko seet si wuy siwu ko ci saasi waaye daa tasanteeg mu ñëwaat di ko nuyu si ba mu ñëwee di ko nuyu si mu ne ko yow day woolu woon naa la ñëwoo lu tax may yónnee ci yow wuy si woo ma nee na imam Malik daal ni ko yaa amir al muminin ku ñuy wax az-Zuhri day sama sëriñ la dama jàngal Zuhri it ku ñuy wax Xaarija ibnu Zayd ibnu Saabit moom ci fuqaha sab'a la bokkoon doomi Zayd ibnu Saabit nee na baayam nee na ko baayam mooy Zayd ibnu Saabit baayam nee na ko dafa am bés yonent bi sallallahu alayhi wasallam di ma binduloo aaya bu wàcc ci moom ma koy bind mooy laa yastawi alqaa'iduuna min almuminin nee na bi ma bindee loolu ñi toog jihaatuñ nga xam dañoo toog seeni kër munuñoo yem ak ñi dem di jihaati munuñoo yem nee na bi may bind loolu fekk ibnu ummi maktum moom dafa sel ma xawoon moo daa nodd daan ni ko waaw nu may def nag man mii nga xam ne damaa sel ma xam munumaa jihaat tey daraja ñi jihaat daraja yi am bëgg naa ko am te munuñoo yem kon man nu may def nee na fi muy waxee lool rek yonent bi sallallahu alayhi wasallam mel ni daa xam ndekete waxyu mi ngi wàcc ci moom nee na ba waxyu wàccee ba noppi daal di cay dolli ghayra uli darar mooy ba mu des ñi nga xam ne dañoo am ngànt loolu day mel ni da koy génnewaat ñooñu yemuñoog ñiy jihaad fi sabilillah daal ciy settee ñi nga xam ne dañoo am ngànt imam Malik bi mu nettalee loolu daan ni ko yow mi nga xam ne yaay amirul muminin
xam-xam bii nga xam ni moom la yàlla yonent bi sallallahu alayhi wasallam dañ koo laaj bi ko Ummu Maktum laajee daani ko loolu xawma ci dara far ci noonu rek mu xam aaya boobu wàcc mu ne ko xam-xam boo xam nag yonent bi da koo umpule jaral yàlla mu yabal Jibril mu jóge ca juróom-ñaareelu asamaan ñëw ba egsi ci jàngal ko xam-xam bo xam-xam bu jaral Jibril mu jóge ca juróom-ñaari asamaan ñëw ba egsi fii xanaa war na laa jaral nga ñëw sama kër war na laa jaral jóg Imaam Malik loolu la ko wax ne ko xanaa loolu yow war nga koo fonk màggal ko bam jaral la jóg parce que lu jaral yàlla yabal Jibril mu jóge ca min fawqi sama ñëw di jàngal yonent bi sallallahu alayhi wasallam luñ ko laaj mu ne xamu ko kon loolu wax dëgg war na laa jaral yawit nga jóg waaw nee na ba mu waxee loolu Harun Rashid ni ci yàlla nee na ba Imaam Malik eggee këram mu fekk ko fa daa di ñëw toog ne ko nag téere boobu mu di Muwatta laa bëgg a dégg ci yow Imaam Malik daan ni ko man de ay at a ngi nii musuma jàng kenn di déglu yow yaay jàng téere baa ngi nii yaay jàng may jubbanti su fekkee mënoo jàng may jubbanti parce que ami kilifa la ñu wut ko la jàngal moom muy jubbanti ñu daal di wut ko koy jàngal moom mu koy jubbanti am nañu nettali loolu ci digganteem ak Harun Rashid loolu di tegtale ni xam-xam moom da koo fonkoon lool am na ñuy wax ni it waxu ko ni ko xam-xam dañ ko yuta wala yaati am na ñu ne déedéet Imaam Malik waxul loolu ndax moom ko wormaaloon niti nguur yi la woon waaye dañu ko xam-xam bii day xam-xam bu tedd la te yéen ñii nga xam ne moo tax ngeen am wàccuwaay xam-xam bii te mooy lislaam moo tax nit ñi fonk leen li ñu leen fonkale saa yu ngeen ko suufeelee nit ñi danañ leen suufeel saa yu ngeen doyadalee xam-xam nit ñi danañ leen doyadal parce que xam-xam bii moo tax nit ñi taral leen màggal leen parce que xam nga ñoom ci sëti yonent bi sallallahu alayhi wasallam lañ bokk naam ci sëti Abbas lañ Abbas ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam Abdullah ibn Abbas ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñoo bokk ay doomi baay lañ kon moom dafa jàpp ne ci la bokk mu ne ko nag li ñu leen di màggale du leen lu dul xam-xam bi te saa yu ngeen ko suufeelee ba di woo borom xam ñu leen di fekk si di leen jàngal su boobaa day mel ni yéen a woyofal seen bopp am na ñuy wax it waxoon na Imaam Malik ne ko na nit ñi génn bi mu ñëwee di jàng dana ko na nit ñi génn mu ne ko man day xawuma xam-xam bu am njariñ boo xam ni kilifa yee koy fekkee baadoole yi wuute ko xam-xam daal kilifa ak baadoole ñëpp ko war a déglu waaw mu ne ko kon nañ toog loolu ñu ngi koy nettali lu bari ci fonk goo xam ne fonkoon na ko xam-xam moom Imaam Malik ak joxoon ko cër waaw wegoon ko lool ku fonkoon xadis yonent bi sallallahu alayhi wasallam la woon it nee nañ xadis moom su ko daa nettali day jàpp waaw xadis moom da daa bañ jekki-jekki rek nga bett ko rek di ko laaj wala mu jekki-jekki rek toog di ko ne da ko daa waajal su ko daa waajal day sangu xeeñ laj ko lañ sol yére yu set doog a toog xadis doog a daal di kaalaw nee nañ doog a toog tàmbalee jàngale daana tere it soo ko daa romb wala nga daje ci barab mën nga koo laaj masalam fiq waaye soo ko laajee xadis mu mer parce que nee na xadis de su ko laaja noonu waaw soo koy laaj da ngaa war a fekk borom waaj jàpp yorum njàpp yor ay yére yu set xeeñ laj ko lañ nga doog koo laaj loolu danañ koy nettali ci moom nee na am na ku ñuy wax Ibnu Mahdi moo koy nettali nee na am na bis ma ànd ak Imam Malik ñoo jóge fu ñuy wax Aqiq ñu jëm fu ñuy wax Aqiq jóge ci jàkka ji nee na ma laaj ko ab xadis mu daan may gëdd waaw mu daan may gëdd nee na ba ma gëddee nee na ma ni cell nee na ñu daal dox continuer ba yegg mu ni ma ndax danga may laaj xadis yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñuy dox nii xanaa yow wóor maa loo xadis yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na bañ egsee ba toog bañ toogee ba dal nee na mu ne ma jigasil nee na ma jigasi mu ne ma waxal li nga doon laaj gis nga ni li taxoon may wax mooy dama laa bëggoon a xamal darajay xadis yonent bi sallallahu alayhi wasallam waaye fi mu toll nii su la neexee nga laaj
kon loolu nee nañ def na ko ay yoon am na ku ñuy wax Jarir ibnu Abdullah al-Qaadi wala Jarir ibnu Abdul Hamid al-Qaadi nee nañ mas na koo laajub xadis fekk daa taxaw imam Malik daan ne nañ ko tëj nañ ko jàpp tëj ko nee na ñu ne ko kii ab qaadi moo gën a mat a yar comme que moom ab qaadi la te xamul warma ji ñu war a jox xadis yonent bi sallallahu alayhi wasallam moom lañ war a gën a yar nee nañ loolu mas na koo def al-Qaadi Iyaad dana koy nettali ci tartibul madaarik kon moom ku màggaloon xadis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom nag li ñu mën a wax ci moom bari na waaye mu ne suta wax ci moom te waxoo am natt boo xam ne daloon na ko moom Imam Malik natt boo xam ni ñii nettali xadis wala ñii nettali ak dundam wax nañ ci am natt bu metti boo xam ne juraloon nañ ko ñu duma ko ci ay duma yu metti moom al Imam Malik natt ba nag wax nañ ci yu baree bari ni moo ko waral am na ñu ni li ko waral mën naa am moom dafa amoon dadaa jiital Usmaan ci Ali ibn Abi Talib waaye wax jooju wérut waaw ndax loolu sunna la nee nañ looloo taxoon Abbas yu ni mere woon ko am ñu ni déedéet li taxoon mere ko dafa amoon xadis boo xam ne Ibn Abbas di ko nettali moom mu doon nettali ba ko safaan waaye yooyu yëpp ay wax la yoo xam ne wérut li gën a wér ci li taxoon ñu fitnaal al Imam Malik nee nañ dafa am xadis bu ñuy wax laysa ala mustakrahin talaaq boo xam ne da ko daa nettali am na ñoo xam loolu ab xadis lañ ko def am ñu ne déedéet dub xadis waaye ab fatwa la boo xam ne moom moo ko fatwa woon sukkandiku ci xadis bi inna allah wadaa an ummati alxata wa nisyan wa mastukrihu alayhi loolu moom xadis bu wér la waaye bii laysa ala mustakrahin talaq nekkul xadis boo xam ne siiw na waaye dañoo wax ni fatwa la boo xam ne moom moo ko daa fatwa ni ku ñu forcé su fasema du wéy koo xam dañ la forcé soo fasema du wéy mais am fase lum jotee ak nguur bañ ko ciy tëj fatwa ci fase dong loolu jar na tëj nit waaye fatwa ba politique da caa laxasu politique bi ci laxasu mooy seen jamono ñoom dañ daa giñloo képp koo xam ne day jaayante ak xalifa bi dañ naan la da ngay wax soo jaayantee ba noppi jaayante na ma ak xalifa bi waaye charte bi mooy sépp saa yu ma defee luy wuuteeg bëgg-bëggu xalifa bi dégg ak toppi daal su ma ko ci woree luy toll ni fépp suuf ñàkk naa sama soxna fase naa sama soxna su ko defee saa yoo demee ba def loo xam ne dañ la caa mere rek dañ naan sa soxna ñàkk nga ko est-ce que kooku moom daa ñàkk soxnaam ci teeyu ba kanam wala dañ koo forcé dañ ko forcé Imam Malik ne ñooñu ñu forcé nag seenum passé wéyut ba léegi soxnaam la ñu ne ko yow nag da nga bëgg nit ñi tàmbalee kontar xalifa bi Jaafar nga xam ne moo nekkoon doomi baay la woon ci Mansour mi nga nekkoon alxalifatul Mansour nga xam ne moo nekkoon Abu Jaafar al Mansour moo nekkoon xalifa bi ba mu déggee loola daal di koy bëgg a jàppalu ñu ne ko kii kilifa la de nee na mu daal di yebal kenn mu ñëw ci jataayu Imam Malik mu jox ko laaj bi jox ko laaj bi ci secret nee na ñu laaj ko ci jataayu ci mbooloo mu bare xam nga Imam Malik mbooloo mu bare fa daa toog bañ ko laajee mu tontu ci kanam mbooloo mi naa ni pasem forcé du tabbi pasem forcé du tabbi ñu mere ko kooku nag bi mu ko meree ci la ko jàppalu di ko dóor ko am na ñu ne fanweeri yar la ko dóor am ñu ne téeméer téeméer yar waaye dóor na ko daal ba nee nañ mbagg mi dafa summeeku mbagg mi sax daa summeeku te it dañuy am na ñu wax ni it tashhir na ko da ko doon wërale ci mbedd yi da ko daa wërale ci mbedd yi waral ko ci am mbaam naa ko naadi ala nafsik ñoom dañ daa def lu mel noonu su ko defee loolu daanaka toroxal la lañ ci jublu waxal yaay kan ko defee yow ngay wax yow yaay kan ñuy gis kii lay dóor yoru yaram ñu lay wërale ci mbedd yi nee na Malik bañ ne ko wax naadi ala nafsik dani man arafani faqad arafani wa man lam yaarifni fa ana Malik ibn Anas aqulu talaaqul mukrahi laysa bi shay
ku ma xam daal xam na ma ku ma xamutit man maay Malik di doomi Anas man maani te fasem forcé du tàbbi waaw loolu nee na ba mu tàmbalee wax loolu ñu ne ko déet wàccal parce que li mu doon bañ mu siiwal ko mi ngi koy tàmbalee siiwal ci nit ñi kon loolu nee nañ moo waral imam Malik ñu dóoroon ko dóor yi nga xam ne daloon na ko waaye mujj na nag wax dëgg mu am ca ak yëkkatiku waaw Zahabi nee na al imaamu Zahabi nee na dóor imam Malik daa mel ni daa mujj daal di ko yëkkati ba yëkkati ko ci kaw ñëpp waaw Al-Layth ibn Sa'd daana wax naa dóori imam Malik yi day jàpp naa ne yar bu ci nekk rek da koy yëkkati daraja ca àjjana kon dóor yooyu mujj na nekk ndam lu rëy ci moom ba sax ñi ko dóoroo nit mujj nañ ko rëcc lool waaw imam Malik ci boppam nettali na nee na am nag aj goo xam ne dama faa daje ak Abu Jaafar al-Mansour xalifa bi mooy magi ki ko doon dóor moom waali la woon nag bu nekkoon Madina waaye xalifa bi moom ma nga nekkoon Saam nee na ma daje fa ak moom nee na bañ fa dajee mu daan may wax ne ma imam Malik nee na ma ñëw toog mu ne ma giñ naa ci yàlla ni mësumaa digle ku la dóor te bañ lay dóor it yëguma ko mësumaa digle ñu dóor la te bañ lay dóor it yëguma ko tey dama bëgg fii ma woo ki la dóor mu fekk ma fii yar yu tol ne yim la dóor ñu dóor ko sa kanam wala ma yable ñu jéngu ko andil ma ko ca Saam ma dóor ko dóor yu tol ne yiñ la dóor imam Malik ni ko déedéet man jéggal naa ko ngir yàlla jéggal naa ko it ndax ci li mu bokk ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak it li mu bokk ak yow daan ni ko jéggal na man topp ma ko dara imam Malik nee na lii wax na ko xalifa bi ca mag nga xam ne mujj na rëccu dóor yi nga xam ne moom la ko dóor loolu imam Malik sax dañuy nettali ni moom ba ko waaji di dóor da doon wax na allahumma ighfir lahum fa innahum la ya'lamun nee na bi ci jamono ñu koy dóor rek moom ci la leen doon jéggal dadaa wax yàlla na nga leen jéggal parce que ñii may dóor dañoo xamul rek waaye doonul loo xam ne war nga leen koo toppee nee na sax damoon na bay jamono dañuy nettali ni Darawardi moo koy nettali nee na xam na ba mu ximmali ko li mu njëkk a wax moo de ni yow yàlla seeral ni kii ma dóor baal naa ko kii ma dóor jéggal naa ko kon dóoram yooyu nga xam ne moo siiw ñu koy nettali ci taarix nee nañ loolu mooy li nga xam ne moo ko waraloon moom imam Malik xam naa ne jataay bi mi ngi ba nga gudd waaye li des ci loo xam ne war nañ ko ca waxtaan mooy ak faatom wala boog loo aju ci loo xam ne danañ koy netti lu bari te léeg-léeg sax mu andi ab lënt-lënt mooy beru gi mu bari woon ci mujjug jamonoom ak mujjam moom imam Malik daa beru woon toog këram daa njëkk a tàmbalee su ñëwee ci jàkka ji ajjuma la daa julli si di julli si ajjuma di jullee néew it mu ko daa fekke ñi feebar it mu leen daa seet ba mu yàgg mu bàyyi loolu su jullee ci jàkka ji day julli rek génn dem yoonam ba mu yàgg mu bàyyi it ñi feebar mu leen daa seet ba mu yàgg mu bàyyi ko jullee néew da ko daa teewe ba mu yàgg mu bàyyi ko mu mujj sax jullik farata sax julli seetu ko ci jàkka ji da daa toog këram julli seetul jàkk nga xam ne loola sax yéem na ñu bari laaj nañ ko ba tàyyi yéen waaye imaam lu tax doo ñëwati ci jàkk ji majlis bi yét toxal na ko ñu ne ko lu tax doo ñëwati ci jàkk ji daawul wax aw layam ak lan moo tax du ñëw ci jàkk ji nga xam ne loolu andil nañ ñu bari ab gàkk parce que ku toll ni imaam Maalik ak li mu xam ci teewee jàkk ni mu amee solo ak ni mu ko fonke woon moom imam Malik daawul jullee fenn fu dul ci jàkk ja ba pare it fa la daa jàngale toog daanaka ab diir jaaratu fa nee na te waxul ngantam waaye nee nañ bi mu demee bay génn àdduna loolu Mus'ab nettali na ko nga xam ne ab dongaam la woon ak ku ñu wax Atiq ibnu Yaqub nee nañ ko waa Malik lu tax ñëwatoo ci jàkk ji fekk boobu nee na mi ngi sukuraat lu toll ci ñaari at nee na mu ni leen su ma ragalut woon ni day damay waaj a génn àdduna du ma leen ko nettali
waaye fi mu toll nii day jàpp naa ne li des ci ma gën a àdduna bareetut waaw ndax wéra dina ba sonn waaye li ma tee ñëw day mooy li ñuy wax salasul bawl yàlla da koo nattoo woon tuur ndox di génn ci moom te dootu ko mën a téye loolu feebar la boo xam ne day daal ñenn ñi nee na bëgguma di ñëw ci jàkka yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di ko taqal ndax jàkka ji daa rëy ci man te it bëgguma waxit sama ngànt mu mel ni damay jàmbat te man bëgguma jàmbat samay mbir kenn ku dul yàlla su ma waxee sama ngànt day mel ni damay jàmbat te ngànt li it ngànt lu wér la ndax wéradi moo ma tax a toog kon moom looloo taxoon ak mujjam daawul ñëw ci jàkka ji waaye doonul ni dafa woyofaloon jàkka wala dafa jàpp ne rek sunna la rek aajowoo ko comme ni ko ñenn ñi di faral di wax waaye lii moo taxoon alimam Malik ci ñaari at yu mujj yi daawul ñëw ci jàkk te it daawuñ ko gis feneen it waaw léeg-léeg nga gis koo xam ne dana daam ngànt ñëw ci jàkka ji waaye foo dem daje fa ak moom xew woo dem daje fa ak moom suñ dee ju lay néew da nga ko fa léeg-léeg mu dem ca ngénte léeg-léeg mu dem ca marché ba yaa ngi dajeeg moom fu ne ngànt loolu du ngànt Imaam Malik ngàntam daanaka fépp la woon daawul génn waaw daawul génn ci ay atam yu mujj daanaka rek daawul dem kër kenn kërug boppam rek la daa toog ñu xam naa ne dañuy yëkkatee jataay bi foofu jataay bi di ñëw insha allahu taala danañ wax ci téere bii nga xam ni moom lañ bëgg a jàng te mooy Muwatta Imam Malik ni mu ko taalifee ak ay masaayil yoo xam ne aju na ci loo xam ne warees na koo xam ci téere bi insha allah njëkk ñu koy tàmbale hada wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathira wa axiru da'wana an alhamdulillahi rabbil alamin